wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. mi ngi dellu si waat di santal Serigne Touba ci dimbale gi mu ko dimbale ba mu bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal fii ci dëkk bi di Touba di ci santal Serigne bu baax a baax tey dellu si waat nañ fas yéene def saupoudrage yu dëkk bi comme nañ ko daan defee rek chaque année ñu war koo def 3 séances mu war a tàmbali tey ñu ànd kook service d'hygiène ànd ak mboolem Touba ca kanam yëpp ci kanamu président Touba ca kanam Serigne Abdou Fatah Gueye di wax ne fas nañu ko tàmbali tey jii tàmbalee ko ci intérieur corniche bi dëkk bi nga xam li nekk ci biir corniche bi lépp lañ koy poudre waaye duñ ca yem buñ paree dañuy jéggi corniche bi topp ko ci ñeenti xibla yi fii ba nit yi dañ fay jaar côté Umul Xura jëm Saam ba ca Aliya ba ca Baxdaat nga xam lépp loo localité boo xam ne dafa nekk fii ci Touba ñu koy tudd tey tudd Touba rek Touba ci kanam fës na yéen a egg fa ngir puudar dëkk bi ndax gis nañ ne bëri na ay yow bëri na ay weñ te nawet bi ñu nekk nii loolu dañuy dimbale société bi pour ñu mën a mucc ci siburu bi. bi ñu demee ci Serigne Mountakha doon ko yëgal liggéey yi nga xam ne yëpp Touba ci kanam war na koo commencé ci fan yi rawatina lu jëm ci nawet bi waxoon nañ ko ne bu ñu tabaskee ba noppi incha allah dinañ jëm ci poudre dëkk bi ngir ray yooyu ak lépp loo xam ne mën naa joxe doomu jàngoro. ci biir loolu nag ci lañ ko fas yéenee commencé tey noonu ko sëñ Moustapha Amar waxee ànd ko ak waa service d'hygiène ñoo ngi taxaw ak capitaine Kayte nii moom mi nga xam ne moo war a diriger liggéey yooyu. Touba ca kanam nag niñ ko baaxoo xamee mooy laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam weer wu dee kenn ku nekk joxe ñaar téeméer ñu dajale ko liggéeyale ko Serigne Touba ci dëkk bi loolu moo sabab ci biir liggéey yooyu ci lañ ci dugale at mu jot ñu def ay séance maanaam ay yoon yoo xam ne dañuy puudar dëkk bi puudarat mooy doon ay yoon léeg-léeg mu doon ñaari yoon ci at mi léeg-léeg mu doon ñetti yoon ci ni nga xam ne noonu lañ koy soxlaa loolu yëpp nag buñ koy def dañ koy teg ci njiital service d'hygiène ñi nga xam ne ñoo am boobu xam-xam te loolu moo tax ñoom ñu nekk fii ñoom lañ koy àndal jamono bu nekk loolu mooy li nga xam ne tey moo ñu fi dajaloon ngir ñu war koo commencé naka tey ji ci diirub ñaari fan wala ñetti fan wala ñeenti fan wala lu mu laaj rek ba dëkk bi mat ci fépp foo xam ne war nañ faa dem ñu puudar ko kon loolu lañ ñëwoon nañ ko ci dolliwaat jërë ngeen jëf. di ci dolli rek xam naa ni du bëri ndax suñu mbokk Touba ca kanam yi wax nañ lépp comme niñ ko waxee rek service d'hygiène ak Touba ca kanam moom yaakaar naa lu yàgg la fan yële bi nga xamee ni jàngoroy Covid bi ñëwoon na aussi àndoon nañ ci def liggéey bu am solo ci biir Touba te gis nañ ni loolu aussi am na njëriñ ndax fan yi gis nañ ni Touba bokk na ci dëkk yi gën a néewle ay cas loolu donc ñu ngi leen ciy sant bu baax ci liggéey bu rafet boobu lii it ñuy def ci biir nawet bi dafa am solo ndax jàngoro jooju aussi bu tombeek paludisme dafay nekk loo xam ne aussi dafay doy waar lool kon liggéey bii tey ñuy def di xeex ak li nga xam ne mooy yooyu ngir mën a xeex ak li nga xam ne kon mooy paludisme bi ak yeneen xeeti feebar loolu dafa nekk aussi lu am solo vraiment ñu ànd ci ak Touba ca kanam ngir mën a def lépp loo xam ne dafay jëriñ dëkk bi vraiment loolu moom ñun duñ ci des ginnaaw benn yoon ñoom it heure bu ñu yëkkati jógee it ñu jàppale ñu ci loolu kon vraiment dañ leen ciy remercier bu baax di leen wax ni effectivement liggéey bi dinañ ci taxaw liggéey ko ca na mu waree ñaan aussi li nga xam ni moom lañ ci séenu incha allah yàlla defal ñu ko kon vraiment ñi ngi leen di remercier waat encore une fois di leen wax ni en tout cas ñun moom service d'hygiène lépp loo xam ni daal Touba ca kanam jóg na ngir def ko ci dëkk bi te ñun ñu am ci xam-xam nañ xam ni moom ñun pare nañ ci loolu kon nag loolu lii ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ngir lépp ñu ànd mën a xeex li nga xam ne mooy jàngoro yi sibiru ak yeneen xeetu jàngoro yi ngir nit ñi aussi mën a am benn soulagement ndax yooyu bëri na waaw su ko defee loolu dana nekk loo xam ne aussi dana tax nit ñi mën a féex tuuti mën a génn ci biti mën a noppalu kon loolu lu am solo la vraiment ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di leen ci remercier wasalliyan alayhi abdal salaat wa alihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara فنجني واخفض له أوسارا وكل من عابني أو مالا إلا يفرس خدا أو مالا